duñ fi sax dañuy woo ñun ñëpp ñu dajaloo benn yoon fi barab ñii ñuy demee nag ku defee ne demagut léegi daa juum ñii ñuy demee lañ dikkee woon kama badaakum ta'uudun waaye bis nañu ñu dajale ñun ñëpp maa xalaqna as-samaawaati wal arda wa maa baynahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma waaye am na boo xam ne wenn xaraf la ni saad qaaf wal qur'aan al majid bal ajibu an jaahum mundirun minhum saar woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka xutba aljumaa ba am na soxna soo xam ne ci diglu bi ñu koy diglu ci aljuma ci yonent bi di sa waxtaan ca la ko mokkale waxuma waxtaan li ci xutba laa wax ca la ko mokkale la ca nekk ci ay tiit ca la sukkuraata nga ca fa sa waree laaje fa yàlla laaje sa war ndax fees nga mën naa ko ndax am nga loo ma dolliwaat ca la nekk ma nga ca wala qad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ba agsi wa jaat sakratul mawt ba àgg ca maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ba àgg ca yawma yaqulu li jahannama hal imtalaat wa taqulu hal min mazid wa uzlifat al jannatu lil muttaqina ghayra ba'id hada ma tu'aduna li kulli awwabin hafiz